jiwu soble yi ñu nar a béyee déwén ñi ngi séentu ni njëg li dina yokku li ko waral nag bokk nañ ci Sénégal duñu béy jiwu soble fii ci réew mi surtout variété hybride yi wante li ci ëpp mooy dañ koy jéggaani réew moomu ñu naan Inde nag réew la boo xam ne rëy na toll ni continent te am na climat bi ak suuf soo xam ne nuroo na ak ñun fii ci Sénégal ak Afrique sowu jant bare na nag ñoo xam ni dañuy wuti jiw fa la ñuy dem liggéeyloo ko fa ndax jàpp nañ ni foofu la liggéey bi gën a yombee wante tamit njëg gi ñuy fay foofu lay gën a néewee wante am na benn sew-sew ci loolu ndax foofu tamit seen état dafa am ay daan yoo xam ne mën na ko génnee tekk ci jiw bi nga xam ne war nañ ko jaay ñi nga xam ne bitim réew la gannaaw ñoom seen réew dafa rëy ba toll nañ ci lu presque 1 milliard wala ñu romb ko dañuy def le niveau stock de sécurité bépp jiw boo xam ne suñ ko waajalee ba jaay ko génnee ko mën na indi jafe-jafe ci ñoom ñu am jiw bu nu bayee seen réew duñ ko nangu bàyyi mu génn loolu nag moom la ñuy woowee restriction à l'exportation boole ci tamit at yi li ñuy def li ñuy jëfandikoo loolu bari na ba nga xam ne ñu ci bari ci baykatu semence yi nga xam ne ay compagnie yu mag lañ jóge Europe ak yeneen réew dañuy jëlaat matériel végétal boobu nga xam ne mooy jiw yeeg yooyu de wutaat yeneen réew yoo xam ne gënoon ko fa mën a def te foofu xëy na njëgu liggéey bi mooy gën a kawe loolu nag njëg yooyu nga xam ne dañuy yokk moom dañuy ñëw tegaat ka sunu kaw ñun ñi nga xam ne dañuy jëndat jiw di ko jaayaat wala ñun ñi dañuy jënd jiw di ko jëfandikoo at yee ñu weesu état wu Sénégal amoon na taxe bu bees boo xam ne tegoon na ko ci jiw yi surtout variété hybride yi santiroon nañ ni loolu yokku na njëg la wàññeeku bi nga xam ne nag mi ngi am ci baykat yi wala ci mbayum jiw yi foofu ci Inde répercussion bi maanaam jeexital yi bare na ndax laal na fu ne ci àddina looloo waral yenn variétés yi nga xam ne ñi ngi ko doon bay fii ci moo xam ne surtout kaani yeeg yooyu muy am ay jamono yoo xam ne day ñàkk gu metti ba nga xam ne dañ naan la xaaral te duñ la jox bis boo xam ne soo ñëwee di nga jot ci jiw bi loolu nag moo mat a sóoraale ba moo tax ñun ci Mas Agri ñu leen koy teel a bàyyiloo xel surtout sunu clients yi nga xam ne tàmm nañ ko liggéeyee wala ñuy soxla jiw ci anam bu teel ñi nga xam ne dañuy bëgg teel a egsi ci marché bi ci mbayum soble bi généralement am na ñoo xam ne ci biir nawet bi la ñuy pépinière mois de septembre am ñoo xam ne semi direct fin septembre lañ koy bëgg def ngir mën a génne diggante décembre janvier ba février kon ñu bàyyi leen ko xel lii ci information bu ko defee yéen ñi ngeen xam ne soxla ngeen jiwu yi nga xam ne ay soble hybride la moo xam Takay la Otimo Quartz Red King wala yeneen yooyu soo leen teggee seen soble ci jamono yi rek mën ngeen ko jënd ci njëgub at mi balaa ñuy jàll ci commande yu bees yi nga xam ne déwén la jëm te yooyu dina fekk njëg yi yokku na teel a jënd sa jiw moo lay dimbale ba nga mën a fagaru téye sa jiw ba jamono yi nga xam ne di nga ko soxla doo toog di tardé wala di wuti ci wut gu jafe yooyu jiw beneen information bi nga xam ne bëggoon nañ ko jàllale tamit mooy jamono yi engrais solide bi mooy engrais yi nga xam ne ay xeetu pëndax la yuy seey ci ndox ñu koy jàlle ci goutte à goutte seen njëg yi wàcc na bu baax moom tamit mat na sóoraale pour képp koo xam ne bëgg nga bay déwén su fekkee am nga tuuti xaalis nga mën ci jënd ci produit yooyu jënd ko ek bu ko defee sooy duggaat campagne doo gisal dara lu la tardel lii daal lañ leen indiloon ci xam-xam ak information boo xam ni war na mën a jëriñ ñi nga xam ni dañuy am di planifier seeni mbay jàpp ni weer wu ne am na loo xam ne fanan ci war a toll ci seen liggéey bu ko defee dinañ mën a teel a fàggandiku yi nga xam ni dinañ ko soxla ci campagne bii di ñëw.